Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Quality music. salaamaaleykum sër internet yi nga xamante ne ni yéen a ngi seetaan seen site bi di Baolcom tey nag ñu seet si woon benn ndaanaan benn koo xamante ne mu ngi yëgu ci wàllum faj ci aada ak cosaan ñu bëggoon a waxtaan ak moom xool moom lan lay faj ak naka lay fajee ak affaire yi fan la ko jugee ginnaaw loolu nag la leen di jox rek bàyyi leen ak moom mu nuyoo présenté wax leen moom mooy kan sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm baax. la yow yaay kan. man maay Mara Diagne. Mara Diagne bi nga xamante ne mu ngi dëkk Pikine cosaanoo ci ñaari dëkk yu ñu naan Sambe ak Saareem yaakaar naa cosaan bi loolu la Mara foofu la dëkk mu ngi dëkk Bawol ci koñ bu ñu naan Pikine biir Njaareem. Mara gis nañ ngay liggéey ci wàllum ñaan ak faj loolu kañ la la dikkal. waaw yàlla dogal na nag maanaam wàllum ñaan bu ma yeboo ne ci ay misaal suñ borom moo ma ko dénk muy lu ma feeñu ci misaal ma yeboo ne 2013 moom la nga xamante ne la wàllum ñaan yi egsi ci man mais ci misaal bi muy egsi yàlla nag dafa dogal ci turu yàlla la moom la dama daa yàlla dogal bu ma musaa tëdd ba guddi dafay am lu may feeñu lu mel ni ay turu yàlla ay salaat al nabi foofu la affaire bi commencé yàlla dogal nag dañ ma ciy jox ay lim bu ma tëddee guddi gi mu xaw ma jaaxal loolu ndax boobu taxul woon ma nekk ma xam dëgg daal mais peut-être dogal suñu borom la yàlla dogal na nag bu ma affaire bi feeñoo xaw ma jaaxal bu ma tëddee dafay am ay turu yàlla yuy wàcc ay salaat al nabi xet boobu damay dem ci kilifa laaj ko man de man de li may feeñu jaaxal na ma am ci benn kilifa bu ma ne loolu de am na solo Mara yàlla mën na dogal nga dem bo di ñaan yàlla mën na dogal nga dem bo ñu lay ran man leen loolu de moom yaakaaruma ko ndax xawma ko woon sax mu ne ma daanaka turu yàlla boobu ñëpp ñu mu feeñu ñu bëri ci ay misaal ay kilifa lan kàngam lan ndax suñu borom moom moo leen jox mbir moomee kon suñu lépp bu ma yóbboo ne turu yàlla daanaka mooy dëgg-dëgg ñaan bi waaw turu yàlla mooy dëgg. waaw wax nga léegi ne yow yaa ngi digg cosaanoo diggante Saareem ak Sambe. waaw te Sambe ku wax ko dëkku ñànk est-ce que tamit du loo doon te yëgoo ko. waaw maanaam donn bi fekk si na maanaam bi turu yàlla bi ñëwee itam yàlla dogal itam dond bi itam dafay bokkaale ci mbiru ñaan yi muy mbiru cosaan ndax souvent jinne yi nga xam ne dañoo àndoon ak samay maam bu yàlla dogalee nga jot turu yàlla ba liggéey ko liggéey bi war jinne yëpp dañuy ànd ak yow rawatina jinne yi nga xamante ne ñoo dëkk sa dëkku maam waaw kon lu mel ni sama cosaan Saareem ak Sambe ñoom ñëpp yàlla dogal na dañ daa yëngatu ci pajum cosaan bi yàlla dogalee nag turu yàlla bi yàlla dogalee bi mu ma feeñoo ma liggéey ci liggéey yu am solo jinne yëpp dañ lay ñëw liggéey si la rawatina jinne yi nga xamante ne dañoo àndoon ak sa maam moom dañuy ñëw moo waral turu yàlla bi ma boole ko ak paju cosaan bi ndax mënu cee ñàkk ndax boo liggéeyee turu yàlla rek faw jinne yi jàmbur yi sax dañuy ñëw ànd ak yow rawatina kon say jinne yi maam ak ñi àndoon ak say cosaan. est-ce que sëñ Mara li na ñaan dafa xew jeunes yëpp dugg ci ñaan wala nit ñi bëri dugg ci ñaan dañuy ñaan est-ce que du bës boobu rek sëñ bi mooy dugal ci ñaan nga ñuy xànju nii. waaw donc sax ñaan sax daanaka yàlla dogal na fi nga dugg foofu laa soxla ndax ñu bëri ñu ngi ñaan te xamuñu valeur ñaan mbala kenn ñeneen ñi yàlla dogal na kenn ñaan loowu leen ñeneen ñi dañoo jàng rek ne dañoo war a ñaan yi déedéet ñaan suñu borom moom moo la koy jox suñu borom nag ni mu la koy joxe mooy comme li ma la junj sànq turu yàlla lay doon buy wàcc ci yow ngay dox sax ba dox des fois nga dox ba mu yàgg am benn turu yàlla bu wàcc ci li nga xamante ne mooy li nga war a liggéeyee yàlla itam bala mu laa koo jox dina xool boo xam yow ban genre nit nga ak yow ndax di nga yëre maate ndax di nga dimbale waate doomu aadama yàlla doon la koo dénk kon lu ci bëri ñaan mooy comme li nga wax boosu ñaan dafa am kuje daw utali ko yaakaar naa ñaan bi ma njëkkee feeñu lu ci bëri yàlla dogal na dama ko doon bañ sax ne du ma ñaani mais yàlla def na ma dema dem nag booy am sax problème xel ndax jinne yi di ma sonal ne ma farlaa fos di nga ñaani ndax suñu borom moom moo la jox siru bi pour nga dimbali ji doomu aadama moo tax ma dugg ci ñaan.
waaw gis nañ ne yéen tamitam sëriñ si léegi daal ñaan gi concurrence nañ ko def ku nekk naan sa morom xamul dara man maa xam dara loolu souvent ñu ngi koy gis de. waaw loolu itam peut-être ñi koy wax yàlla dogal na peut-être dañoo desee xam ndax yaakaar naa suñ borom nag moo yor lépp mais peut-être di nga xam ne di nga gis nit sax yàlla dogal mu leen la ne yàlla dogal na kee dafa xëy dugg ci ñaan mbala joxuñu ko siru ñaan mu dugg ci teewul itam nga laabiral ko rek ndax c'est souvent ay nit dañ fiy ñëw di ñaan yàlla dogal bu ñëwee fi ma leen di jox ay tegtal di leen dugal sama xamb yi di leen ñaanal ay sëriñ yuy ñaan ci bii fii nii njaareem bëri na fi lool yàlla dogal nag ñun laabire leen lépp lu ñu xam buñ ñu ko laajee mën na leen koo dimbale te yàlla rek tax ndax suñ borom moom moo ñu jox lii kon duñ ko iñaane kenn duñ ko soxore kenn képp kuñ ci gis mu ci yëngatu itam ci mbaaxu yàlla mën na la ci jàppale ndax fii nii yàlla dogal na ay kilifa dañ fiy ñëw de ñu yor sax naa sëriñu daara billaahi dañ fiy ñëw ma leen di dimbale ci ay ñaan di leen di jàppale ci turu yàlla ndax ñaan bi ëpp doole mooy turu yàlla nag dafa xaw a jafe ndax da ngay jóg 4 heures du matin 5 heures di ko def moom mooy àggale ñaan boo defee lépp ñaan dellu tuxtiwaat turu yàlla bi guddi gi ngay ñaan di naafila pour ñaanal doomu aadama yépp nag ci mbaaxu suñu borom ndax yàlla rek moo mën. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.